merci beaucoup monsieur le premier ministre ñoo ngi lay nuyu di nuyu kilifa yi nga àndal ministres yi directeurs généraux yi ak autorités teew yëpp comme kàddu gi dañ koo limité ñoo ngi jéggal ci nuyoo yi sa nuyoo yi daal tey na ci sa loxo pour nga jàll ko ci ñi nga àndal ñëpp di rafetlu doxin wi mooy ñëw ci àll bi xoolal sa bopp problème yi nga xam ne moom la ñu wax ne am nañ ci campagne de commercialisation arachide bi ma bëgg nag ñu may ma man ci turu ADOP laay waxee ADOP ñu bëri xamuñu ko fii ndax xëy na yeneen organisation yi ñoo ko jiitu kon ñu may ma une minute rek ma présenté ko kuréel boo xam ne Touba lañ nekk fa la ñuy yëngu ay opérateur lañ ñi nga fa yor plus de 400 dagga c'est des centres de décortiquage et de triage de l'arachide 400 dagga yooyu di mobiliser plus de 30 000 journaliers essentiellement des jeunes et des femmes boolewuma ci saisonniers yi nga xam ne ñooy nekk ci machines yi léegi loolu pour wax rek ne am nañ capacité de décortiquage boo xam ne par jour 5000 tonnes mën nañ suñ ko mën na ko décortiquer par jour boo gisee may wax loolu nag ay débouchés la yoo xam ne damaa jàpp ne état bu amee jeunes yu mel noonu war na leen a xalaat ci appuyer leen encadrer leen ñu mën a constituer ay débouchés auprès de la Sonacos parce que jàpp nañ ne Sonacos moom kese dafa xaw a néew doole ci gerte gi benn acheteur kese moo am actuellement ci campagne bi loolu bokk na ci li indi problème yi ñi ngi wax nag ne xëy na gerte gi demul ñun gisuñu loolu parce que bien que jeune lañ mais daaw Sonacos mii ñun ñooy fournisseur numéro 1 ci campagne bi passé lors de leur cinquantenaire ñoom ñoo ko wax ba primé nañ ñu te poids bi ñu amoon daaw ba tax ñu nekk le fournisseur numéro 1 c'était en 3 mois ren on a atteint ce poids en 1 mois kon kuy wax gerte gi demul xamut chiffres yi te li may wax le directeur général de la COSAS est là mën naa ko jël comme témoin bu demee ma xool quota yi ADOP li mu dugal daaw ba tax fournisseur numéro 1 en 3 mois ren ji atteindre ko en 1 mois kon gerte gi moo ngi dem dëgg la nag on a eu une production record ensuite Sonacos aussi camions yi bu ñu ñëwee fil délai d'attente yi ak boo da ngay def ay jours soog a wàcce boo wàccee defaat ay fan soog a jot sa xaalis de ce fait pratiquement da ngay wàcc sa camion toog lu mat 15 jours soog a mën a jot xaalis dem fayeeku ji loolu mooy principal problème bi problème bi mooy retard yi nga xam ne moom lañ camions yi da am pour décharger ak retard yi ñu am pour fay Sonacos jàmbaar la mais affaire bi dafa diis léegi nag ñun li nga xam ne moom la ñuy revendiquer mooy di ko ñaan loo gën a mën a jàppale opérateurs yi jàppale ko Sonacos paiement yi di mën a gaaw boo boobaa dinañ mën a retourner ci marché yi mën a jëlee gerte gi ci loxoy producteurs yi